dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. xam nga ragal jinne ñàkk koo xam moo tax. moo tax ñu ragal ko. moo tax ñu ragal ko. li nekk mystère nekk lu bizarre moo tax ñu ragal ko mais boo ko xamoon amul na génn góor gu nekkoon màkk bu ñuy wax Taamil Mudaar. Taamil Mudaar dafa ragaloon jinne dafa ragaloon guddi. Taamil Mudaar kenn la woon ci saabay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. mas naa dégg nag benn dëkk bu doy waar fii ci boori Gàmbi ñu ne dafa am benn bàmmeel bu fa nekk ñu ne may foofu dafa bare ay jinne lool ki ma ko wax. man ko mu ni ma waaw mu ni ma nee nañ saaba benn saaba yonent bi lañ fa suul. waaw du moom ci Gàmbi waaye dafa ni ma waa ji Taamil Mudaar la tudd. nee nañ saaba bi ma ne ko mu ni ma waaw. ma ne ko ndax xam nga Taamil Mudaar mu ni ma déedéet xaw ma ko. ma ne ko kon de mën naa nekk. waaw te mu dafa ragaloon jinne moom. waaw mais dafa mujj ami jinne ndax Taamil Mudaar dafa ragaloon guddi ba bu daan jóg guddi jabaram da koy gunge. fokk jabar yi gunge ko ci wanag bi bu jógee guddi dem ci wanag bi diggante boobu jabar yi da koy gunge. te bu loolu amul fi dem fa. moom moo waroon yóbbu soxna si. te moom moo waroon yóbbu soxna si mais moom la ñuy gunge moom. dafa am phobie guddi xam nga loolu mooy phobie. waaw ndeysaan dafa am benn peur bu incroyable ci guddi ndeysaan am na nit ñu mel noonu. benn bis nag mu ànd ak jabar ji ñu jiitlante mu dugg ci wanag bi jabar ji day taxaw ci bunt bi di ko xaar. ndeysaan. Taamil nekk ci biir ba mu ci yàgg jabar ji di ko tooñ di kaf ak moom rek daal ni ko këf ko. naka la ni këf ko jénn ji ne ni ko cëfit dem ak moom ndaw si yëgu ci dara fi mu taxaw yëgul dara Taamil ñu ne fes ak Taamil Mudaar ndaw si taxaw mu yàgg lool gisul kenn mu woo ko waaw Taamil yàgg nga ci biir di génnal kenn wuyu mu woo ko kenn wuyu ko mu ubbi wanag yu xool gisul kenn ci biir mu ni waaw kii fu mu jaar mu wër néeg bi dem ci néeg bu xool ba xam daa rocceeku jaar fenn dem dugg réew ko fekku fa kenn mu wër ci biir kër ba génn ci mbedd mi xool fu ne gisul Taamil Mudaar mu jaaxle moom soxna si mu daal dem ci biir néegam daal di tëdd Taamil Mudaar benn jinne yóbbu ko ba ci benn dëkku jinne mu teg ko fa mu nekk fa ay jinne kese moom cundug moo fay nit xam nga ki ragaloon jinne du dëkk jinne yi. ñu ne moom la ci dëkk jinne yi sag ragal dana jeex. wax dëgg yàlla. mu ne fay kay ngi dem ak a ñëw. loo xool muy jinne defuñu ko dara dañ ko faa bàyyi noonu muy taxawal comme ñëpp rek. lu mu xool muy jinne. mu nekk fa di lekk ka naan di dund ci ñoom ba miis leen di dem leen di këcc ak ñoom waaye moom xamul fu muy ñibbi xamul fii mu indi fan la xamul bu bëggee dellu fu muy jaar ba dellu. mu nekk fa 4 ans benn dëkku jinne ñëw xeex ak jinne yooyu bi ñu geer ak jinne yooyu gañe leen vaincre leen jàpp ay prisonniers yóbbaale Taamil bi ñu ko yóbboo ba gis ni ko waaye yow insaan nga yow loolu fii mu ne man kat xaw ma lu ma fi indi damaa nekkoon fii wax na benn jinne këf ma rek indi ma fii ñu ne ko fan nga dëkk mu ne maa ngi dëkk bu ñuy wax Màkka benn jinne ne ko Màkka mi ngi ci suuf ci 3e suuf la nekk. benn jinne wax ko loolu buur bi ni ko Màkka benn dëkk la bu nekk ci 3e suuf ci ñetteelu suuf mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko ma ndax yéen am ngeen diine mu ne ko am nañ diine kay ndekete jinne yooyu ay jullit lañu yu gëm yàlla waaye nag xamuñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamaguñ ko bokk xamaguñ ko mu ni leen xam nga yàlla bu amee intention yóbbu message bi foofu foog mu utal ko benn prétexte parce que dafa bëgg message yonent bi dem ci jinne yooyu bi ñu ni ko wax mu ne foofu dëkk ñu ni ko am ngeen diine mu ne waaw am nañu diine am ngeen téere waaw kon yéen am ngeen alxuraan mu ne waaw am nañu alxuraan kay ñu ni ko jàngal tuuti ci sa alxuraan yi ñu dégg góor gi jàng sooratu jinn jinne yi sëngeen ci suuf ñu ne ko nag yow nekkal fii di jàngal suñu xale yii seen alxuraan jooju mu nekk fa di jàngale ba def fa 3 ans bu fekk 4 ans yi. bu fekk 4 ans yi muy 7 ans ñu élève yi xëy si benn bis te fekk góor gi di jooy rek ndeysaan di jooy yu metti élèves yi dem dikk ni buur bi suñu sëriñ bi da tey day jooy rek jàngalewul mu ne indil leen ma ko ñu indi ko mu dikk mu ne ko lan la lu xew lu tax ngay jooy mu ne ko man kat dama fee yàgg te gis ngeen li ma def fii ñetti at yi ma def fii ñu mu ne fa ngeen ma jëlee def naa fa ñeenti at
muy juróom-ñaari at sama waa kër xamuñu nu ma demee xamuñu ci lu ma nekk te booba laa leen mujjee gis xam naa ni ñoom jaaxle nañu buur bi ni ko ndax dangaa bëgg a ñibbi mu ne ko waaw mu ne ko baax na ñu génnee benn prisonnier jinne ni ko yow yóbbul kii Màkka loolu mooy sa libération ñu libéré la jinne ji boot Taamil Mudaar naaw ak moom fër wàccee ko Màkka guddi cëpp Taamil Mudaar wàcc dox jëm këram ci guddi gi léegi ragalatul guddi parce que léegi li mu dund war naa mën a ñëwee moom bi mu ñëwee këram fekk na soxnaam si am na beneen jëkkër ñu ngi biir néeg ñoom ñaar tëdd kéemaan la kay mu ñëw fëgg buntu ba rëng soxna si ni ko kooku kan la mu ne ko man la Taamil Mudaar mu ne ko Taamil Mudaar mu ne ko waaw soxna si jóg tijji xool gis ni moom la effectivement ndaw si jaaxle xamul lu mu war a def te boobu fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina waaye bi muy dem soxna si dem na ci yonent bi wax ko yonent bi ni ko toogal déglu loolu rek la ko yonent bi wax parce que boobu xëy na xam na ni am na mission deewul am na mission bu mu doxi comme Taamil am na ñu wax dafa bokkoon ci ñi man alxuraan ci raar saaba yi nga xam dafa mokkaloon alxuraan moom Taamil Mudaar kon xëy na loolu la yàlla bëgg mu jox message bi ñëwee yonent bi xam na ko mu ne ko toogal déglu confirmé wu dama ne yaakaar naa ne xam na ko soxna si toog bi mu ñëwee fekk na yonent bi génn àddina léegi nag mu xool xamul nan la war a def mu ne Taamil dama nga wuti foofa naan ndax damaa am beneen borom kër yow yeewaa ji borom kër gi jëkkër bu bees bi ni ko sëñ bi dama nga wuti foofu feneen foofa naan ndax sama jëkkër dafa ñëw waay xamul lu muy def xamul lu muy def ñu fanaan ku ne dem mu fanaan ba suba mu xëy ñëw ci àllin Abi Talib ndeysaan ni ko man kat damaa am problème mu ni ko lu xew mu ni ko sama borom kër dafa jekk-jikkoon rek dem xamul ma ci lu mu ne ba mu def juróom-ñaari at te dañu ko toog ñaari at jëkkër ji toog ñaari at bindul yónneewul ñëwul sëy ba mën nañ koo tas may ko keneen am na ñu wax ñeenti at bu toogee ñaari at ñëwul yónneewul bindul téléphoné wul deful dara mën nañoo tas sëy bi nga am beneen jëkkër bu la neexee nag waaye bu la neexee pas force bu la neexee yow soxna bu neexee soxna si mu ne damay xaar bu ko neexee mu ne damay xaar am na ci droit waaye bu bëggee mu tas day tas Ali Abi Talib ni ko loolu de dëgg la mu ne ko waaye yow sa ñaari jëkkër yëpp dañoo valable te jigéen du am ñaari jëkkër ndax bu fekkee ni ki absenté sagoom la dégg nga wax ji maanaam bu fekkee ni ki nga xam ne ñëwul absenté na toog 2 ans wala 4 ans bindul yónneewul ñëwul bu fekkee ni moom sagoom la waaye bu fekkee ni par exemple dañ ko tëj ci benn kaso mu dem ba beneen réew ñu tëj ko fa kaso munul bind munul téléphoné munul ñëw munul yónnee bu boobaa sëyam tasul même buñ ko tasee bu dikkee ba ñu xam ni lii la woon sëyam tasul dëgg parce que du sagoom waaye tamit kii takk gi mu la takk da koo teg ci charia ndax sa jëkkër dafa dem toog lu ëpp ñaari at gisatuñ ko kon sëy bi mën naa am na droit tas moom mu takk la ni ko te jigéen du am ñaari jëkkër mu ne ko nu may def mu ne ko da ngay jël ki nga bëgg ki ci des nga delloo ko càng li mu defoon ci yow nga delloo ko sëy booba jeex mu daal di delloo jëkkër ju mujj ji cangam daal di récupérer waat Taamil Mudaaram mooma macha allah ñu continuer ñoom ñaar di ko dund macha allah moo tax fo bi jinne mën na dañ ci loolu parce que Ali dafa àtteewoo charia ci xam-xamam bu yaatu boobu ala kulli xaal te yonent bi moo ne woon ana madinatul ilm wa aliyu baabuha man maay dëkku xam-xam aliyu mooy bunt bi aliyu baabuha wallaay mooy bunt bi Baara Diouf nee na itam Lamine Baara Diouf nee na histoire bi ngay nett nee na maam Cheikh Omar Foutiyou moo feeñal bàmmeel boobu ngay wax noonu nee na bàmmeel bi ngay wax nii ci benn dëkk ci côté Gambie waaw nee na maam Alxaaji Omar Fouti ko daanama Aysa moo feeñal ba tey war nga ci xam ndax yow dem ba gujur waaw dëgg la tefes gi moom maam Cheikh Omar moom waaw def na fa lépp def na fa lu bare bare macha allah def na fa lu ne effectivement parce que xëy na Taamil man naam jinne yi indi ko fii ginnaaw ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne bi mu toogee xëy na mën a toog ba benn moment ci dundam mu ànd ak jinne yi ko xam mission ci jinne yi la jëm mën na nekk dafa am ñoo xam ne seen mission ci foofu la jëm ñoom ñooy waar jinne yi ñooy waxtaan ak ñoom jinne yi dem waar seen moromi jinne waaye ala kulli xaal message bi ci nit lay jógee parce que yonent jinne amul yonent jinne amul
yonent nit rek moo am. donc nit ñi ñoo yilif jinne yi. mais seulement dañ ko xaw a kii moo tax Souleymane am capacité wu mën a yilif jinne yi. macha allah. jaaroom ba yàlla jox ko jaaroo bi nag fu mu jógee. am na ñu wax ni jaaro bi Jibril moo ko indil. Jibril daal ne ko ni Souleymane moo tëgg jaaro bi defar ko.